هاي تبغى كي انترنت مودو 100% دك فيرت تي في لو 1er janvier 2024 premier jour de l'an de profiter cette occasion bi dilen wax bonne heureuse année dilen ñaanal gudd fan wër gu yaram li ngeen bëgg lepp sa borom defal len ko waye lepp luy teunk ñaan li rek moy yalla sa borom defal ñepp muccu ak xewal ndax te muccu ak xewal ci la lepp nek tay nak journée Gaston production la ci njir gi di doom makan meng teug combat royal digënté boyña ak mod lo ñu wara sëgg fi ci bir giwu arène nationale gis ngeen disposition yi gis ngeen ni gaay taralé stade bi ak sponsor yi ñi ngi non tay nak ñaari mbëri fi lañ wara jaxarlo ta gaañu xam nañ ne fum na ni moy lay jexna mod lo day joggé parcel ñew boyña joggé pikine ñew ñu wara tass fi ci bir giwu bi dina don lamb ju neex lamb ju doy war gañ nak li moy disposition yi disposition bu nek nak amna ci arène nationale waye bu tay ji da ci raw gis ngeen gañangi né télévision ñu ngi installé jaay gis ngeen sponsor yi ma sha Allah han xamna ni sponsor bu ñew tay ci bir stade bi xamna ni do mer ndax te dina gis nuñu taralé nuñu fësselé ce produit gis ngeen gaay nga non ñu ngi monter écran géant yi wara nek ci kaw écran géant bi ci kaw ak kaw nak xamna ni tay inshallah rabbi kam ni ngi ko defé ci bis mag yépp dina tax waye ci mudlo ci boy ñang suñu dugg ci lamb ji don caisse ba fa danañ wañé ko ba don ñaar di lag wañé ko ba don kenn ci bir geew bi ku koy soti galaj mu paré waxtaan ak coach bi dugg ci bir geew bi arbitre waxtaan ak ñom wax leen ni lamb nang ko lamb bañ arbitre sifflé digënté mudlo boy ñang kan moy fayete chamon kan moy fayete ndey jor kan moy ñeuk door kuy songu kuy japp kuy faqat kuy noju kuy taxabal kuy mbot kuy door kuy dan ci kanam tuti lay leer mbokk internet yi ak badu 100% deug vert dañ leen di won han installation yi xamna ni pikine vu que tay ñom ñoy gëna jégué xamna ni lu sepp ñom fi lañuy fété wa pikine mi ngi ni amateur yi nga xamni dañu bëgg lamb dañu ñëw sétan ci lamb sañ sa ba jekk fi lañuy tok ah supporter yi ba tay dañuy nekk ci kaw dañ koy xajé ci kaw wa kër boy ñangi am fuñu togué waye wa kër mudlu suñu joggé parcel nak fi lañuy duggu sé togué ni mudlu xamna né dana nekké feulé tay boy ñang may sa xarim suñu jom tay mudlu le roi des arènes ci kanam tous dana lèr mbokk internet yi li mo nekkon première image buñ len don won ci digënté ñaari mbeur yi ngeen gis installation yi nan ak naka la démé fi ngeen di gis wa sapeur ño fi tok feulé la presse yi dañuy né ci ginnaw han feulé placeu arbitre yi ñom ñoy nekk fofu han gis ngeen la presse ba tay chaiseu entraîneur yi dañuy nekk nalé entraîneur Modlo Pambay feulé lay tok peur xeus tok fi jaqar digg geew bi esat bi di rire jaay tay 1er janvier ñaari mbeuri na ci bir geew bi fi mo jeni di tak petari di tak mu do spectacle et inshallah les images les plus tangibles di ngeen ko gisse ba do 100% de couverture jaay mi ngi nonu kon ba ci kanam inshallah jere ngeen jëf